بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم يا همة الشيخ اغفر لنا بهذا المعذر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñun ñëpp nañu wax jërëjëfe Baye Niass. jërëjëfe Baye Niass. nañu waxaat jërëjëfe Baye Niass. jërëjëfe Baye Niass. nañu waxaat jërëjëfe Baye Niass. jërëjëfe Baye Niass. ñu ngi sant yàlla ci fekkee gi nga xam ne fekkee nañ ko ren teewoon daaw ñaan yàlla fekkee ko ren yàlla may ñu fekkee ko am na ñu ko fekkee woon daaw te fekkee wuñ ko ren kon ñu ngi sant yàlla ci loolu ñu ngi sant yàlla ci weeru màgg wi nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu woon goreel mbooleem jaam ak mbooleem kuñ doon néewal doole rek ci weer wi ci nga jotee sa liberté moo tax bàyyi nga koy wax nuuruhu awalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaari leer la goo xam ne balaa yàlla di xamal dara leer gii la yàlla njëkk a amal bi yàlla amalee leer gii mbooleem lu génn rek yaa ngi génn ci leer gii dañuy déglu sëriñ bi yal na yàlla yokku fanam yokku wéram yokku barkeem li ñuy ànd ak moom di gàmmoo ji da ngay dégg muy wax ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy leer goo xam ne ci la yàlla bind mbooleem lu mu bind ci leer gi ci la ko yàlla bindee nee na bi yàlla bindee leer gi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis taar bi ko yàlla defal doomu aadama boo ko defalee tiraanga dafay am kers mu ñaq-ñaq woowu ci la yàlla bind géej géej gi moom it gis màggaay ak yàlla gi ak taar ak yàlla gi ak kàttan ak yàlla gi muy dóoru woowu ci la yàlla génne puurit moomu ci la bind suuf ci la bind asamaan ci la bind bu ngeen dégloo waxtaan da ngay dégg kuntu yi nga xam ne mu ngi ñu koy indil yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kuntu nabiyan xaarifan bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini xamoon naa sama yonentu te boobu yàlla bindagul dara Seexu Tijaan bi mu ñëwee dafa wax ne kuntu waliyan xaarifan bi wilayati wa aadamu baynal maa'i wa tiini xamoon naa ne moom mooy Seex Ahmad Tijaan bëgg yonentam jiitu na ci mbooleem kudul moom te boobu yàlla bindagul dara kon ñu ngi sant yàlla ci weer wi nga xam ne li tax ñu xam ko mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kon jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass moomu nag nga xam ne moo tax ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu xam Seexu Tijaani radiyallahu anhu waaye moo tax ñu xam suñ boppi tamit ndax nit ki dana xam yonentu xam Seexu Tijaan waaye du xam boppam waaye nag nit ki bu xamee yonent yàlla Muhammad xam Seexu Tijaan xam boppam dina def jaami yàlla yi ñuy jaami yàlla dana def nit ñi ñuy nit kon ñu ngi sant yàlla ci weer wi di sant yàlla ci bés bi di sant yàlla ci fekkee gi nga xam ne fekkee nañu ko waaye di sant yàlla ci ku ñu àndal ndax nit mënta wax ci boppam nit da nga ànd ak moom mu nëpp la lay jëriñ walla boppam gis nañ ko fi bari nañu bari dañoo war a jël jaami yàlla yi yóbbu leen ci yàlla waaye dañ ñuy dox seen digganteeg yàlla wan leen seen bopp ñu ngi koy ñaanal yàlla loolu dalul ñu ci moom ndax képp ku mu àndal rek li mu àndeek ci yow mooy njub ihdina siraatal mustaqim yoon wu jub lay tege te xoolut sa daraja xoolut sa alal xoolut sa askan lim xool mooy nañ ànd rek ci jub njub googu nag yàllaa ko digle yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw wan ñu ko Seexu Tijaan ñëw leeralal ñu ko sa Ibrahima Niass ñëw firil ñu ko kon kuñ nax rek yow la neex kuñ nax rek yow la neex bëri na fi ay muqaddam
bu ñuy def daayira ñu doxal seen bopp ñëw teew ci daayira ba bëri na ñoo xam ne yëpp rek la ñuy def te fa daayira ba nekk ak fañ nekk sorewut lu tax may wax loolu mooy ñi ko yar yëpp yitte bi nga xam ne moom lañ am Baye Niass ku ne xam na ne dafa am yitte Imam Hassan ku ne xam na ne yitteem daj na àdduna bi yëpp kon nag bu imaam yaree bu melutoon nii rek laa xaroo Baye Niass moomu nga xam ne nag moom moo yar moo tege ci njub ñun ñu ngi sant yàlla ndax Laxdari boo fa demee da ngay wax dafa lay wax ne alhamdulillah mboolem xaaji cant yi ñeent la hamdal qadimi lil qadimi hamdal qadimi lil hadisi hamdal hadisi lil hadisi hamdal hadisi lil qadimi sant gi jugee ci yàlla ñëw ci jaam bi sant gi jugee ci jaam bi jëm ci yàlla sant gi jugee ci jaam bi jëm ci moromam jaamam ni ki nihmal habdu innahu awaab nit ki defal la dara nga sant ko jërëjëf sukkuraan lak waaye nag sant gi nga xam ne jugee na ci jaam bi jëm ci moromu jaamam te hadis dafa wax ne ku santul lu tuuti doo sant lu bari ku santul yàlla ku santul nit doo sant yàlla te yaakaar naa ne ki war a gën a sant mooy ki nga xam ne fekk nañ ko ci lëndëm jëlee ko ci lëndëm googu indi ko ci leer bari na kuñ fekk ci lëndëm jëlee la ca indi la ci leer waaye dox sa digganteeg leer gi loo war a jox Baye Niass dëpp ko jëm ci moom loo war a wax Baye Niass dëpp ko jëmee ko ci moom maqaama boo war a teg wala bu Baye Niass teg sax nga jëlee fa Baye Niass teg fa ka nga xam ne moo dox sa digganteeg Cheikh Ibrahim loolu dalul nit ci moom te yàlla na bu mu ñu dal ci moom yarkat la wadlub murabbiyan xabiran naashian kaamil al irfani imaman salihan Baye nee na nit ki mooy tànnal boppam duñ téye kenn ci loxo ne kaay kii mooy nekk si sëriñ force déedéet bi nga demee bañ yar la nga juddoo fi nga war a juddoo ñu yar la jàngal la sa diine ba nga mesure xam li baax ak li bon xam yoon wi baax Baye ne dañ lay bàyyi nag yow nga ànd ak sa xel nga tànnal sa bopp bu fekkee ne nag da nga tànnal sa bopp ki lay nax amul bàkkaar parce que yaa ko nangu jàngal nañ la xam nga xàmmee boo àndee ku lay nax rek yaa ko tey te doomu aadama bakkan moo tax Baye ne man nu mu ko waxee di ci loolu adda waaye xaalu nafsin li ruuxi xaybun li nafsi xaybun lil fuaadi xaybun laysa fiihi raybun kon yii yëpp dafa am ayib bakkan bi dafa am ayib xol bi dafa am ayib ruuxu gi dafa am ayib ayib yooyu nag kan moo la koy dox sa digganteeg ayib yooyu mooy sayxu murabbi ki nga xam ne mat na sayxu murabbi li tax ñuy wax sayxu murabbi ki ko mat mooy dox sa digganteeg yow ci ayib yooyu ayibu bakkan mooy lan ayibu bakkan mooy lan bakkan lu ko neex rek la xam lu ko neex rek la xam bu fekkee ne nag da nga ànd ak sëriñ bi bakkan bi daanoon nangoo julli daanoon nangoo woor daanut lépp lu ñuy def lu baax rek bu ñu wootee bakkan bi moom daf la koy xeeñ nim ñu koy firilee mu ngi mel ni béy wu jigéen wala béy wu góor jigéen ñi rek bakkan bi bu fekkee loolu la topp nga ànd ak sëriñ mu dox sa digganteeg loolu yaral la bakkan bi ba bakkan bi nangoo buñ noddee kenn du la jiitu si jàkka ja buñ la lee malaanam wasifa bi kenn du la fa jiitu bu ñuy tudd yàlla kenn du la fa jiitu sëriñ boobu dëgg war nga ko xoolaat ruu gi yàlla rek la bëgg bakkan bi nag ak xol bi ñoom ñooy xëccoo ñoom ñaar kan moo ciy gañe ku ci gañe rek ruu ñëw ànd ak yow waaye ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne Baye Niass boole nañoo koo xam ne lépp lu suñ bakkan bëgg rek moom daf ñu koy xeñ tagat lii moo taxoon yonent ba mu wàccee Màkka fekk bakkan yëpp bëgg loo xam ne neexut yàlla yonent ñëw bëgg leen ci génnee moo génnee woon jaasi ak xej moo waraloon rayante bi
lii lañ nekk lii lañ bëgg yonent bi ñëw ne lii baaxut bu leen ci nekk ñëw leen ci lii moo gën ñu ne ko nag yow da ñuy fontoo léegi nag ñun am nañ koo xam ne génnee nañu ci loolu tey jaasi génnut paaka génnut kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ci sëriñ bi di ko ñaanal yàlla guddal fanam lool wéral cëram lool lépp lum nësër ci njabootam yal na ko yàlla wan yal na buñ bokk nag ci taalibe yi nga xam ne dañoo xar-xar baykat yi yaakaar naa xam nañ luy xar-xar gerte gi dina niroo gerte yëpp gerte gi doomu gerte bi dina niroo doomu gerte yëpp waaye boo ko xoolee mënut jiwu mënut lu ñuy yëy boo xiifee doo ko mën a lekk te boo ko solee ci saa ko dem peese ko ci bastul bi doo ci am benn poids loolu mooy lan mooy taalibe bi nga xam ne mu ngi wuyoo taalibe waaye lu neex sëriñam du ci def dara sëriñam du ko gis du ko dégg fu ñuy yàqee dara sëriñam moo cay jiitu fépp foo xamante ne ni sëriñ bi woote na fa du fa dem wala bu sëriñ bi wootee mu ñëw balaa sëriñ bi ñibbi moom mu ñibbi bàyyi ko fa yal nañu yàlla musal ci taalibe yooyu yal na yàlla def ñu dëgg-dëggi taalibe yal na buñ bokk ci ñi xar-xar yal na buñ bokk ci ñi xar-xar yal nañ bokk ci taalibe bàyyi waaye ci buntam ndax alquran moo ñuy wax ne waatul buyuta min abwaabiha duggee leen néegi ci bunt yi kon nag moom mooy suñu bunt ci kër imam Hassan Cissé radiyallahu anhu te damay wax ne waxoon naa ko ci mbaayeen na ma ne xalifa yi ñuy xëccoo dëgg-dëgg dañoo ñàkk ngor waaye kenn ku nekk bu sa bàyyi dee nga nekk mag ci sa kër bàyyi yaay xalifaam léegi nag bàyyi sa kër bàyyi dem kër bàyyi jàmbur di xëccoo xilaafatu dëgg-dëgg ngor nekku foofu te bu fekkee xilaafatu kese nga yor matut xilaafatu dafay ànd ak wiraasatu lépp lu borom xilaafa gi doon def ak wiraasaam yow boo ñëwee da nga war a def loolu mën nañ koo lay ñun bu ñu waxee ne imam Hassan mooy xalifa Cheikh Ibrahim Niass Baay tabax na juma jàngale na taalif na téere tuubal na ay nit dugal leen ci diini ji ginnaaw Cheikh Ibrahim ci kan lañ ko gisee te lépp lu Baay mébétoon defoon ko Medina ginnaaw Baay la ci ëpp def na ko fa indi na fa rajo Baay mébétoon na ko tabax na fa hôpital Baay mébétoon na ko te sëriñ bi wax na léegi ci biir waxam ne Cameroun ñi mujj a tuubal 1250 personnes 51 ci benn jotaay te juróomi buur ñu ngi ci seen biir ci biir 1251 personnes yooyu kon moom moo ñuy wax ne ñi war a wax nañ wax waaye dëgg yàlla war na wax parce que ñi nga xam ne përëm lañu yor ñu ngi defar seen përëm ba mu niroog or ñu koy naxee nit ñi kon ki yore or toog dëgg war naa feeñal oram bi ñun ñëpp ñu jëriñu ci ñu ngi jégalu ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah barakallah macha allah Cheikh Ibrahim yal na yàlla gën a dimbale dégg nañ say digle yàlla nañ ko topp ndax buñ ko toppee rek danañ jëriñu ndax li ñuy wan yëpp mooy yoon wi ñi mën a jëriñ rek moom nga ñuy wan li gën a neex nag mooy lim ñuy digal ñi ngi gis ne yow yaa ngi ci waa dëgg da nga xam ne li ñuy wax naxoo ñi ñaan yàlla guddal fan yi te maye wér bon suba moom sa Ibrahima Gaye moo aye insha allah nii laa koy jëlee muqaddam yeeg kenn ku ci nekk dinaa la jox micro waaw kenn ku ci nekk dinaa la jox micro ba ci sikarkat yi sax dinaa leen jox micro naan tey moom sa Ibrahima yaay waxtaan tey Touré yaay waxtaan tey Abdoulaye Ndiaye yaay waxtaan
danaa ko defee mawli bi di jeexee bët bu sere dana am ku ma jox léegi nag comme suba moom insha allah jataayu sikar la suba moom jataayu sikar la lu xaal bi laay rek moom insha allah noonu lañ koy defee ñu ñaan yàlla suba jataay bu yàlla ñu ci yàlla defal ndam am na benn mbokku caam taalibe maam sa Ibrahima Fall bu baax boobu nekk suñ kóllëre ñu nga ko Nasir Caam kim ñi boole toon muy rakkam bi nekk di sëy fii inte ban intilaati biñ jotaay biñ demoon daaw passé ñin ñi jaar fa même buy 30 minutes ñi jaar fa moom dana leen neex parce que daaw bañ fa demee ba léegi mu ne nit ñaa ngi naan ñi woon daaw daal bu ñàkkaa ñëwati ren kon nag sa Ibrahima Ablaye Dia kon buñ jullee timis su ma soñoon comme loolu nangul naa leen ko ndax dañoo xas ba def seen i déclaration moo tax mënuñ ko format ci dimanche bi def seen i carte ak seen programme yëpp moo tax mënuñu koy fomm pour def ko ci dimanche bi waaye dañ doon sax dañ koy fomm waaye bi ñu xoolee seen programme fomm gi dafay xaw a métti waaw mën na leen nag ba naa ñëw bon insha allah bu ñu ko jàll jàppandalee waaye nag ba leen xel ne dama am programme boo xam ne weewu gaynde dafa dëgg weewu muus kon du ngeen maa ngi leen di ñaan bu suba samedi bi bu ñuy julli timis ku ko mën nañ fi julli timis ñu def délégation dem ngeen sikar si comme na ngeen ko defee woon daaw même bu dee 30 minutes ngeen a fay sikar sax sikar fa 30 minutes ñi jël micro bi waxtaan ak ñoom même bu dee 10 minutes wala 15 minutes ñi sikaraat ñoo ci jotaay bi dana fekk ñi di lal programme seen programme dégg ngeen wax ji wax loolu man maa leen ko ñaan képp ku mën a ñëw rek bu ñu jullee suñu suba insha allah ñi ànd rek ñi def délégation ñi dem maa inte naf lu bu soobee yàlla insha allah waaw bon nag Cheikh Mohamed Sy moom laa bëggoon a jox maanaam dimanche waaye dafa amee ay njulli moo waral ngeen gis sakkanal ba ci kanam dama bëgg bañ ma àggee ci makketun ayatun makke ya ko defee moom mu maasal ñi sin xattu yi yëpp bu ko defee moom man ñi cee dimbale parce que kilifa mooy mujj a wax kon nag bii ñëw ni Alaaji Sarr bu soobee yàlla yow laa dee jox yaa dee waxtaan insha allah loo ñu waxaa rek baax na bismillah